ma tënk ko ci kàllaama wolof di wax ni ñi ngi sant yàlla ci jataay bi nga xam ne waxtaan nañ ci lu am solo ci réew mi muy lu jëm ci mbay mi rawatina la ñuy dëgmal muy campagne agricole bu 2024 di jaajëfal ministre bi nga xam ne moo yor mbirum mbay mi ci organisation bi di gërëm it ñi fi teew ñëpp organisation paysanne yi secteur financier bi ñëpp di leen gërëm ci seen contribution yu am solo yi ndaje bi nag am na ay ndogal yu ci jibee ñu faram-fàcce ko ci ay poñ bi njëkk bi mooy li jëm ci bor bi nga xam ne nguur gi ameloon na ko ñi nga xam ne ñoo yëngatu ñi ñuy woy opérateur yi ñu yëngatu ci mbirum mbay mi ci fànn woowu jox nañu ndigal ci nga xam ne mooy ministre bi yor lépp lu jëm ci koom-koom wala kopparu réew mi ñu jox ko ndigal mu war a jël ay matuwaay bi ci njëkk mooy lenn ci bor boobu nga xam ne mi ngi concerné atum 2021 2022 ak 2023 mu fay ko gën saa gudd fileeg le 10 mai en tout cas ci semaine bi ñuy dublu semaine bi nga xam ne mooy daw le 6 mai ba le 10 mai la ca des nag ci bor bi nga xam ne 2023 2024 la concerné muy bor boo xam ne ni mu dajaloo gaaw na ci gaay boo xam ne mën na tey xel ñu jox ko ci ndigal mu càmbar ko ba pare ba ñu xam lu ne ci bor bi bu paree càmbar ko la nga xam ne mooy lu dëggu ci bor bi lu war dinañ ko fay ci nu mu gën a gaawee ñu sant ko it mu dajale ñi nga xam ne mooy banque yi ak ñi nga xam ne ñoo yor mbirum lémp ci réew mi ñoo ñëpp mu dajale ñu waxtaan pour ut ay solution ci li nga xam ne opérateurs yi ñu ngi koy dund te dara tegu leen ko lu dul yéex bi nga xam ne état bi yéex na koo fay bor bi ba tax ñu tegal leen ci ay intérêt ñu war koo fay ci banque yi waaye it waa lempo teg leen ci ay daan ñu war koo fayit loolu jox nañ ko ci ndigal mu dajale leen ñu waxtaan ut ci ay solution nu mu gën a gaawee ci li jëm ci wàllu ji ak engrais jox nañ ndigal jëwriñ bi nga xam ne moo yor mbirum mbay mi mu jël ci ay matuwaay pour que ci ni mu gën a gaawe ñu séddale li nga xam ne mooy intrant yi muy jiw bi ak engrais bi ci séddale boobu it na ci jox gëdd gu am solo li nga xam ne mooy coopérative yi ak société de coopérative yi ñu jox ko ndigal it mu war cee lënkaloo ak jëwriñ bi nga xam ne moo yor mbirum finance ak budget ñu fexe ba ci nañ koy joxe nañ ko leeral ba lépp luñ ci joxe ñu xam ci ban base dañ ko joxe rawatina nag opérateur bu ñuy jox rek nañu xool ba mu leer ni opérateur bi am na ay mbagg yu dëgër boora mun a def liggéey bi nga xam ne moom la ñu xaare ci moom ñu wax ko it li nga xam ne mooy direction bi nga xam ne mooy aar lépp lu jëm ci gàncax gi muy direction protection des végétaux jox nañ ko ci ndigal pour mu liggéey ak ñoom ba ñu mën a jël ay matuwaay ci aar lépp lu jëm ci mbay mi rawatina nag ceeb bi nga xam ne léeg-léeg picc yi dañ ci xaw a am luñ ci yàq lu bëree bëri ñu jox ko ndigal it mu war cee ànd ak jawriñ bi nga xam ne moo yor lépp lu jëm ci encadrement baykat yi
ak ki nga xam ne moo yor l'armée bi mu ànd ak ñoom ñu am lu ñuy liggéey ci fexe ba ñi ñuy woowee ayants droit yi mooy ñi nga xam ne ñoo yelloo mbir mi ñu mën leen identifier ci loo xam ne du am lu ñuy laam-laame loolu nag nañ ci ànd ak service yi nga xam ne mooy service déconcentré yi ñu jox ndigal ba léegi mu war cee ànd ak ministre des finances ak du budget ñu fexe ba ñi nga xam ne ñoo nekk ci terrain bi ñoo leen di woowee service déconcentré yi ñu jox leen jumtukaay yi ñu soxla yépp ba mën a accompagner campagne agricole bi ci li mu gën a rafete ba tey ci fànn boobu ñu jox ko ndigal mu war cee lënkaloo ak ki nga xam ne moo yor lépp lu jëm ci xarale télécommunication internet ak numérique bi liggéey ci gaaw a gaaw nu ñuy utiliser nu ñuy fexe ba jëfandikoo xarale yooyu ba mën a ràññeetle ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci mbir mi ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy jox subvention yi moo xam ci intrant jiw wala engrais wala sax matériel agricole ñu wax ko it mu lënkaloo ak ki nga xam ne mooy jëwriñ bi yor l'armée bi pour loolu nga xam ne da daan am bu njëkk ba muy benn bànqaas boo xam ne ñu ngi ko doon woowee cellule logistique militaire te mu daan nekk ministère de l'agriculture ñu dekkil ko dundalaat ko ndax liggéey bi mu doon def ci wàll wi am na ci solo ñu jox ko ndigal it moom jëwriñ bi nga xam ne mooy yor li nga xam ne moo jëm ci mbay mi mu fexe ba matériel agricole bi nga xam ne la ca Sénégal def bëri na waaye ñaare gisuñu jeexital bi ñu fexe ba am ay charte yu ñuy teg ba képp kuñ koy jox rek mu leer ni ku ko yelloo la ku ko war a am la rawatina nag mu gën a gaawal séddale matériel agricole boobu fële ci vallée du fleuve Sénégal nga xam ne potentiel bi fa am ci wàllu mbayum ceeb ba ci wàllu maraîchage potentiel bu am solo la ñu wax ko tamit ni am na ay programme yu fi am programme yooyu ay milliards et milliards dugg na ci ñu waroon ci def loo xam ne dafa jëm ci jënd matériel agricole ak def ay magasin de stockage ndax mbayum Sénégal bokk na ci li ñu gën a sonal mooy stockage amuñu capacité stockage liy yàqu ci mbay mi bëri na ak li nga xam ne ci wàllu ay chambre froide la ba léegi day dugg ci stockage bi muy programme Intermac ak Sismar jox nañ ko ci ndigal ñu def li ñuy wax audit ci tubaab mooy ñu saytu ko ba xam mbir mi naka lañ ko jëfandikoo ak fan la dugg ci lu jëm ci séddale bi ba léegi jox nañ ko ndigal mu ànd ceeg jëwriñ bi nga xam ne moo yor lépp lu jëm ci coopérative ak encadrement paysan ak ki nga xam ne moo yor l'armée bi ñu taxawal ay commission yi nga xam ne ñoom ñooy toppatoo lépp lu jëm ci joxe intrant yi lënkaloo ci ak jëwriñ yi nekk ci région ak département yi muy les autorités administratives waaye ñu gaawal ko ba gën saa gudd le 13 mai bi ñu ne lañ ci war a def nañ ko ñu jox ko it ndigal pour mu taxawal ay charte waxoon nañ ko léegi yoo xam ne lépp loo xam ne lu jaaduwut la ci ni ñuy séddale dinañ ko teel a gis war koo mën a jubbanti ñu wax ko it mu xool ay pexe yoo xam ne ñi nga xam ne dañ leen di jox subvention yi ñu mën koo def ci ay liste yooyu ñu xamal ko Sénégalais yépp ba kenn ku nekk xam ni fi mbir mi war a dem fa la dem ñi ko war a jox yépp jox nañ leen ko te amul kenn koo xam ne yellowul ko te jox nañ la ko bu ko defee subvention bi dina yegg ci baykat bi waaye du doon loo xam ne day nekk ci yeneen loxo ay nit di ko récupérer di ko jaayaat wala di ko génne réew mi li jëm nag ci li ñu doon tudd léegi muy fexe ba am ay jumtukaay yoo xam ne bu ñu bayee ba pare dinañ ko mën a denc
ba du yàqu wala ñu koy tuur ci mbedd mi. joxe nañ ci ay ndigal ki nga xam ne mooy jëwriñ bi yor mbirum mbay mi mu fexe ba def recensement ànd ceeg ministre bi yor l'armée bi lépp loo xam ne lu ñu amoon la ci ay séco ak ay magasin de stockage ñu recensé ko ak ministère bu mu mën a bokk daal koy defaraat su dee am na ci ay ñollu-ñollu ba mu mën a jëriñ campagne agricole bii di campagne 2024. li nga xam ne nag mooy ndeyu mbill mi ndax ko wax mbay wax kap koppar wax xaalis li nga xam ne nag moo war a fexe ba ñu dajale moyens yooyu nga xam ne moyens financiers yooyu nga xam ne moo ñu war a yombalal liggéey bi jox nañu ndigal ministre bi nga xam ne moo yor finance ak budget pour mu jël matuwaay yépp ànd ceeg mi jëwriñ bi nga xam ne moo yor mbirum mbay mi ba nga xam ne ñii nga xam ne ñoo yëngatu ci financement campagne agricole bi mu mun leen dajale ñoom ñëpp ñu waxtaan ci kenn ku nekk lan nga ci war a mën a def te kenn ku nekk ñuy xaar ci moom effort boo xam ne effort bu particulier ci exercice 2024 bi. jox nañ ko ndigal it budget 2024 bi mu dugal ci li nga xam ne moom la ñu annoncé ni moom mooy budget campagne bi muy 120 milliards yi nga xam ne ci ndigalu président de la république moom la ñu jàpp dugal ci campagne ren bi mu mel ni yokk nañ ci 20 milliards boo ko nattee campagne daaw bi nga xam ne 100 milliards la woon. ñu jox ko ndigal it mu waxtaan ak li nga xam ne moom la ñu séq ak yeneen réew ci cadre UEMOA muy BCEAO pour que yi fi nit ñi soulever léeg-léeg jafe-jafe yi ñuy am ndax mbay mënuñu ko financer ci anam yu bokk yu niroog yeneen secteurs yi ni ñuy financer industrie ak ni ñuy financer secteur tertiaire mënul bokk ak mbay ñu jox ko ndigal nag mu waxtaan ceeg li nga xam ne moom la ñu bokk muy suñu kilifa ci wàll boobu muy BCEAO ba ñu xool yan solution lu ñu mën a am ba ñu yombal règle yi nga xam ne moom la ñuy financer mbay mi ànd ak nag yi nga xam ne moo nekk suñu programme ci politique foncière nu ñuy def ba baykat yi mun a moom seen suuf am ci titre foncier am ci bay ba war koo mën a tayle pour ñu lebal leen xaalis bu ñu liggéeyee. wax nañ ko it mu lënkaloo ak ministre bi nga xam ne moo yor lépp lu ñuy tuddee économie sociale et solidaire muy xeetu koom-koom boo xam ne la muy jublu du dajale ay bénéfices mais fexe ba li nit ñi di liggéey jëriñ leen balaa muy jëriñ keneen ak leneen. ñu ne ko mu ànd ak kooku ñu lënkaloo pour lépp lu jëm ci microfinance mooy ñi nga xam ne banque yu ndaw ndawaan yi di financer la petite économie waaye sax li ñuy tuddee la finance islamique nga xam ne am na ci ay possibilités yu rëy rëy am na ci ay xeetu produits yoo xam ne dañ koo jagleel mbay spécialement mu xool loolu nu ñu koy ñoŋalee ba mun a ñëw yokk liggéey bi ñuy def gën a yombal financement bi parce que su financement amee rek lu bari mun na yomb. ci li jëm nag ci moyen logistique mooy jumtukaay yi ak nuñ koy nuñ koy utiliser ba ñëpp mun cee jot jox nañu ndigal jëwriñ bi nga xam ne moo yor mbirum mbay mi pour que li ñuy wax au niveau local mooy ci base bi ci village yi ci communes yi ci département yi ñu gën a def coordination certainement jaare ko ci coopérative yi ba nit ñi mun a dajale moyens yi gën koo mën a utiliser de manière rationnelle. ci li jëm nag ci li ñuy wax rendement bi ndax lu ñu war a jàgg jooytu la mooy fu ñu waroon def 10 tonnes à l'hectare 10 tonnes à l'hectare peut-être ñu ngi ciy def 10 kilos à l'hectare nu ñuy def ba yokk rendement boobu
jox nañu ndigal jëwriñ bi nga xam ne moo yor mbirum mbay mi pour li nga xam ne mooy lu jëm ci yokk capacité suuf si te loolu mi ngi jaar ci li ñuy wax phosphatage muy engrais bi mu jël ci ay matuwaay yu mat sëkk rawatina ren ji waaye it mu farlu ci nu ñuy def ba jiw bi waaye jiwu qualité la ñu wax li ñuy wax semence certifiée nga xam ne Sénégal ñàkk nañ ko ay ati at ci gannaaw lu ñuy def ba reconstituer ko ci ni mu gën a gaawee te loolu moo cee liggéey ak kuréel yi nga xam ne dañuy gëstu jëm ci loolu lu mel ni ISRA ñu daaneele nag ci li nga xam ne mooy lii ñu wax nii yépp nag mu bañ a doon rek discours ak ay dossiers yoo xam ne ay rapports yoo xam ne dañ koy dugal ci tiroir moo tax ñu jox ndigal ministre secrétaire général du gouvernement nga xam ne moom mooy coordonner sous la supervision du premier ministre l'action du gouvernement mu saytu liñ fi wax yépp ci ay poñ te di ma ci defal rapport régulièrement ñu xam fan lañu toll ci application bi di ko sant it mu lënkaloo ak secrétaire général présidence de la république di naataangoom ci beneen boor bi pour que ñu amal ci anam yu gën a gaaw li nga xam ne mooy conseil supérieur d'orientation agro-sylvo-pastorale muy rendez-vous bu am solo ci wàllu mbay lii mooy tënku ndaje tey bi ñu ngi dellu sant yàlla di gërëm ñépp ci seen teewaay ak seen taxawaay di leen souhaiter un bon retour chez vous asalaamaaleykum wa rahmatulah